final ndeysaan raw gadu diggante Maurice bu Moundé Quench aca ndeysaan le 21 décembre 2024 ici à Keur Layine aca ndeysaan maa ngi bëgg Mass Cissé borom Keur Layine Fadi bëgg naa ko siyaar naa ko di bëgg waa Keur Layine ndeysaan aca ndeysaan ñaari xale yaa ngi bëre final Quench daw na jël ko de Quench ak Maurice Allahu akbar Quench final ma neex na diggante Maurice ndeysaan ak Quench Allahu akbar Quench daan na Maurice Quench daan na Maurice Allahu akbar quel final Quench daan na Maurice